Wow, Megadef, mon frère. Wow, yangi en direct donc Penchum Askanwi, surtout Domeram TV followers ñoo nek ak yow en direct. Sa followers ñoo fi nek en direct di bëgg waxtaan nga wax ak ñom, wax leen lan mo xew. Bëgg na nga wax ak ñom sans tarder, duma ci tek leneen. Li xew dal lan la man def na Amérique na fi 16 ans. Moom su ma am ak immigration problem, ñaari yoon ni ma am ak immigration problem yëpp dañ may boole. Bu njëkk bi sama jabar la bii ambassade Sénégal la, ñoom ñoo ma boole. Bi ma demee ay affaire ndax mourid laa lañ ma doon laaj, xam nga li ma la wax ban juma laay jullee, kan mooy sama sëriñ, ma kan mooy sama imam, xam nga affaire yooyu lañ ma doon laaj, xam nga li ma la wax. Léegi problème bi mooy Macky Sall ci boppam xam nga xamul ne Américain duñ ma rey, duñ ma génne Amérique. Moom xamul lool. Xamul ne Assane Diouf du noppi, du mos a noppi, parce que li ma doon comprendre nga li ma la wax. Parce que alalu at alalu Sénégalais na Sénégalais génn, xam nga mu wax leen Ablaye Sylla mii dem trésor chaque jour di jël lu tolloog milliard ci xaalis Sénégal chaque jour. Maa ngeeg ay photo yaa ngi dégg ba pare di dem banque bu ñuy wax CNCA, xam nga li ma la wax, banque de l'agricole di jël presque lu tolloog milliard ci suñu xaalis chaque jour, ñu di ko défendre xam nga di ko booleeg xam nga garde corps yi ñu koy garder comme président te bokkul ci gouvernement bi. Muy rawale xaalis Sénégal pour Macky Sall, di ko rawale pour doomu Macky Sall, xam nga ubbi ay compagnie fépp ci àdduna bi. Boo demee Dubaï doomu Macky Sall bi Amadou Sall mi ngi fa am ay société, yaa ngi dégg. Nga dem Afrique du Sud même chose, yaa ngi dégg. Nga dem parce que bu ma demee loolu rek lañ ma doon laaj affaire ay affaire kuy sa sëriñ ak ban juma ngay jullee, puisque xam nga dëkk sàngam ak di ma laaj ay affaire Touba ak affaire yu koo yoo xam ne dama toog di leen reetaan ñoom ci seen bopp. Ma ngi leen dem leen ci sama background, ma ngi leen dem leen ci police Nouvelle Orléans, wala ngeen dem ci maire bi, wala ngeen dem fu leen neex ñu wax leen Assane Diouf. Man xam nga yéen a ngeeg sama 9000 dollars, ñu ne ma sa 9000 dollars dañu la koy delloo tey, yaa ngi dégg li ma wax. Xam nga yéen a ngeeg sama 9000 dollars, ñu ne ma sa 9000 dollars dañu la koy delloo tey, yaa ngi dégg li ma wax. Waaw xam nga ñu ne ma dañu la koy delloo tey, mais tur bi mu nekk du sa tur, waxal ci yor waxal ci nga xamante ni turam ci la nekk mu ñëw ñu jox ko xaalis bi. May leen amul problème, ñu ne ma mais dañ lay yóbbu kaso. May leen man amul problème, nekk kaso feneen laa ci yemale, loolu du ma teree wax li ma bëgg a wax. Mais Sénégalais ci seen bopp nañu xam ne Macky Sall moomu mooy terroriste Sénégal, muy Afrique entier. Boo xamante ni buñ nee Macky Sall dafa am góom sax, xam nga procureur yónnee ñu jël si la yóbbu kaso. Xam nga ñu toog ma wan leen sama Facebook, wan leen lépp, wan naa leen lépp ñoom ci seen bopp. Mais ñu ne man xam nga comme yoruma kay, xam nga dañ ma report, xam nga ñoom il faut ñu def seen liggéey. Maa ngi leen amul problème, def leen seen liggéey. Léegi sa xam ne Macky Sall lan nga bëgg a wax, lan nga bëgg a wax sa followers yi nekk ci live bi, lan nga leen bëgg a wax, ban message? Yee nañu dal affaire yi nekkatul ay xeex, ay sànni xeer, ay xuloo, lépp ci technologie la nekk. Ba noppi tëklu ulay maane tap si kaw la, tap si kaw la, ci kaw moo tap waral caw la, lu bidd bi xaw la, jottali kàddu gi bëgg sa réew la, yaayaalu xew la, ke aadama wuutu tey da yow la, may tul mu saw la, ukk saay bale ci kaw la, ku boot bukki olof nee na xat yi mbaw la, fi raw na dee na nga bëgg ko doon mu xam nga jëw la. Bëri fi blem patrimoine bi gën a di dem, wante réew mi France mi tax desetuñu. Mais ñoo la ngeb te ñoo la nga laab, loge bu kawe bi tere la laab, bu la leneen ni cóol na amatul négocié, te na la raak xibaar bi jënd ngeen ko, waaye réew mi moomu leen ko. Yàllaay latif borom kulli bal yi xamu leen ko, dictature nga bëgg indi ko andul ak yow rek nga jàpp tëj. Ñu bañ ba xalangu 5 septembre jàppal tëj, jàpp julli ñaari rakk buumu ñam gi dem, bamba candar bu ñuy dekkil badar bu mu la yéem.
tep tep xamnañ ni danga rep tawta bangay ami tank modi nga yemalé ñepp li taxon ñun ñu téggi lay tay da yang kay joggi way yow ak ñi nga andal seug di lek may len ñu jamm way ñi nga bot ñepp duuf lex sa wet sacc duufa jeex waxal ak askan wi mo gën soppi ñuuf sa xex taxit jurna en men sa bande bi fen men yo sen amna ben dina ma sa nekkul ci ambassade yi fami yeb da fa doon wo di le menacer lolu tutuma ko wax procureur do yow mi yeb wo tap si kawla tap si kawla ci kaw mo tap waral chawla lu biti bi xewla jotali kattu ko se rewla ya ya lu xewla ke adama wutu tay da yawla may tul mu sawla unku say say bele ci kawla ku bot tukki olof neena xati mbawla fi rawna deena nga bëgg ko donu xam nga jawla bari fi blem patrimoine bi gëna di dem wante rew mi france mi tax de setu ñu man da ngay xexal askanu lepp nek ci ay tolof tolof ñepp def patal bu ñu xam patal Sénégal xam nek wa Washington askan wi la ko sa way bo mo wowe ko liggéeyal mu dama Macky Sall mu ne ko bo mo wowe te na tok sa ciot nday yak Macky Sall yef man mako wax lool xam nga bu jëm rek ni may wowa xam nga bu jëm rek wo na ma lu bari jëlumako après bima paré show bi xam nga wax ak yow xam nga tok gennu tok sama kër xam nga ci poche bi ko ko fuk ma ñew ubi buntu bi bu ma ñew ubi window bi ma gis xam nga ñu wër kër gi yépp xam nga jéssu waji wax ko benen tour na benen tour la mo wax ne mom lay sét mané ko non I was waiting for you after waiting it's not you know mané ko you were for eyes mané ko my name is Hassan xam nga mu dal di génné enveloppe bi won ma sama photo mané ko yé man ma nga doon xaar mom ci bopam sa dafa jaxlé tax nga ma doon xaar mané ko parce que dañu menacer sama dëkk wax ki radio yeek tane yépp na man terroriste la dinañ ma jël si ñu ko yé